asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke moo leen di yëgal ngan gu ko dongay tarbiyey Serigne Saliou baaxoo amal foofa ca Diamniadio kañ lay doon le 21 décembre tombé ak dimanche Serigne Khadim nee na mi ngi ko yëgal bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ngan gi nga xam ne baaxoo nañu koo jàpp bu ñu demee Xelkom ba dallu la ñu fekk ko foofee ca Touba Diamniadio ànd ak moom am yendu moo xam ne yendum nammantikoo lay doon yandum gën a fasante seen kóllëre lay doon yandum fàttaliku jàmbaar ya leen boole Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke Khadimu Rasul lay doon yendu mu am solo Serigne Khadim nee na bis boobu mi ngi ko yëgal ñëpp di ko fàttali bokki jullit yi ak bokki taalibe yi nee na mi ngi koy fàttali mboolem ñu mu dëkkandool foofee ca Diamniadio di ko yëgal nag jëwrin Alhaaji Serigne Lamine Diop di ko ci jiital di ci tekkan Serigne Cheikh Bintou Diop Serigne Daram nee na mi ngi ko yëgal xaritam Serignam soppeem di Serigne Abibou Bousso di ko yëgal Cheikh Lawsat Gueye Alhaaji Serigne Tafsir Faye Serigne Cheikh Darou Diop Alhaji Serigne Mbacke Sylla Serigne Aliyin Badara Sall Alhaji Lampu Gueye Oustaz Serigne Souhaïbou Diouf Norul Xalbi ak Serigne Baye Diouf ak mboolem waa Touba Lambaye Cheikh Moustapha nee na mi ngi ko yëgal Serigne Moustapha Bousso di ko yëgal jëwriñ Cheikh Abdoulaye Diop l'ambassadeur di ko yëgal fondation ngan googu nag muy Alhaji Serigne Bàcci Xuma mi nga xam ne loxoom kawe na ci bis boobu lool mi ngi ñaan sa borom dolli koy xéewal ak daraja ak ku yëkkati ko ci barkeb Serigne Saliou Mbacke di ko yëgal Serigne Ibrahima Xuma Alhaji Fallou Diop di ko yëgal Baye Mor Lo Sangal Kam di ko yëgal Alhaji Serigne Bassirou Diop di ko yëgal Alhaji Diop commerçant di ko yëgal Serigne Ibrahima Gueye Serigne Dara Cheikh Abdoulaye Niang di ko yëgal nag booleem fu mbokk nekk fu soppe nekk fu xarit nekk fu wëllëre nekk fu am di jàmm nekk mi ngi ko yëgal booleem bokki dongay tarbiyey Serigne Saliou ak fu nu mën a ne ngan nga dimanche lay doon am yendu lay doon ba ngoon ñu waxtaane li ñu séq muy jàmbaar ja Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke Khadimu Rasul mais tax sunu jëmm yi xamante sunu ruuye di bokk kër ëllëg yowmal xiyam Serigne Khadim nee na bis baa ngoog yendu maa ngoog dimanche le 22 décembre keneen ku ci bëgg leneen lu ko gën a leer mën naa woote ci 77 455 66 79 Serigne Khadim nee na mi ngi ñaan képp ku ñëw ci yendu ma yendoog moom ba ngoon yal na yàlla fay say aajo ci barkeb Serigne Touba sahiran wa batinan wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh metti na yow laal nit ñëpp a jooy lool Saliou Mbacke